الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fun mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ginnaaw bi ñu santate yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ndokkeel ak jaajëfal mboole mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax mbokk yi tey nag dañ leen a fas yéene indil benn secret bu am solo secret bu spécial bu am solo boo xam ne képp koo xam ne lasaraar kër dëgg nga te dugal ko xëy na mën nga jàpp ne ak ñàkk a xam moo tax ñu dugal ko waaye xam nañ bu baax a baax bëgg nit ñu jariñu rek moo tax ñu dugal secret yu am solo yi moo tax yow mi nga xam ne da ngay soog a ñëw ci chaîne bi tey gan bu fekkee ne abonné goo ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi te sem vidéo bi bu dee vidéo bi am na solo ci yow te partage ko say xarit nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance foo mën a nekk ci àdduna bi moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg a def lu listixaar mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 incha allah rabbi des na la defal listixaar gu leer nañ incha allah di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi mën nga ñu contacter ci même numéro bi muy 77 684 28 28 waaye nag groupe whatsapp bi am na ay sart yu nu ciy bokkee di wax yow mi nga xam ne da nga yittewoo ci garab yi kattan yi muy garab yi musxam yi jamono bii ñuy wax ak yéen garab yi disponible na ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro bi incha allahu rabbi des na fexe ba nga jot ci ni mu gën a gaawee kon yow mi nga xam ne yaa seetaan tey soog a ñëw boo abonné gul ci chaîne bi nga abonné te partage vidéo bi kon mbokk yi secret bi leen indil tey secret bu am solo la ci wàllu jàppandal mbir alam nasrah ngay bind boo bindee alam nasrah laka sadrak def nasrun min allahi wa fatun xarib wa basir mu'minin bind wa wadahna anka wisrak def nasrun min allahi wa fatun xarib wa basir mu'minin allazi anqadha sahrak nasrun min allahi wa fatun xarib wa basir mu'minin wa rafahna laka sikrak nasrun min allahi wa fatun xarib wa basir mu'minin fa inna ma'al usri yusran nasrun min allahi wa fatun xarib wa basir mu'minin inna ma'al usri yusran nasrun min allahi wa fatun xarib wa basir mu'minin fa isha faragta fanshab nasrun min allahi wa fatun xarib wa basir mu'minin wa ila rabbika farxab nasrun min allahi wa fatun xaribun wa basiril muminin tëje ko xaatimu Suleymaan bii mbokk yi secret bu am solo ngi ne boo ko bindee nii na nga fexe ba bind si juróom-ñaari kayit wala fukki kayit ak benn loo ci mën a bind rek baax na boo ko bindee nii ba nga xam ne pare na nga fexe ba wut parfum kaafoor toujours maa ngi leen ko wax lépp loo xam ne luñ leen jox la mu jëm ci wàllu wërsëg wala wàllu ubbiku boo ko mënee ànd ak parfum kaafoor lu ci am solo la nga boole ko moom parfum kaafoor kese fexe ba di ci sangu jamono bi nga ciy sangu say mbir dina jàppandi ba yéem la yow mi koy jëfandikoo loolu secret bi mooy bi leen indiloon tey di la wax yow mi seetaan bu fekkee vidéo bi neex na la te abonné goo nga abonné te seen vidéo bi partage ko say xarit mu gën a yaatu ndax vidéo yi nga xam ne moom la ñuy dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njëriñ kese la yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar mën nga ñu contacter ci même numéro bi incha allah rabbi des na la defal listixaar gu leer naññi kon secret bi mooy bi leen indiloon tey wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bul fàttee abonné te nga bës kolos bi ngir vidéo yi ni dugal nga mën ci jot.